il faut que sénégalais yi wone un peu d'amour de patriotisme ci seen réew ko bëgg nañ mu changer. Naby Vision. loolu nag gouvernement bi gisagu ko benn yoon suicide individuel boobu pour une résurrection collective gouvernement bi nee nañ gisaguñ ko ci sénégalais yi. corruption bi dara soppeekugul fu ñu la doon corrompre démb ak bërki démb ba léegi ñu ngi la fay corrompre fu ñu la doon triandé démb ak bërki démb ba léegi ñu ngi lay fay triandé muy ci tali yi muy ci bureau yi muy ci administration bi muy ci banque yi te laxisme bi ak yeexaay bi muy ci comportement wu sénégalais yi muy ci seen jikko yi nangu ñu changé muy ci seen jëfin yi ba léegi c'est la même chose donc fépp fu ñu laal dañuy gis ni fa doon metti démb ak bërki démb ba léegi mi ngi metti te na sénégalais yi doon comporté woo ba léegi changé guñ ci dara léegi nag c'est au gouvernement après bu ñu jëlee assemblée nationale ni ñu nar a fas yéene jëflanteeg yéen pour ngeen mun a changer te loolu nag ma leen koy annoncé dina metti parce que lii ñu def nii dañ doon xool est-ce que yéen pare ngeen pour changer mais ni ñu gisee ni ngeen di doxalee nii xam nañ ni xeex dina bëri de dinañ rëkkante ay ndigg yu saf-saf réew mi di ngeen ciy dégg ay tul ba ngeen tiit parce que lii loolu da ngay diagnostiquer la maladie xam ni maladie bi c'est sénégalais maladie bi Sénégal la c'est sénégalais yi ñooy maladie wu Sénégal donc ñii comme jóg nañ changé nañ nguur te ñoom changé guñu ñii Naby Vision policiers yii di sàcc di arrêté nit yi di nangu seen xaalis te duñ ko yóbbu ci keesu état bi ñooñu ay rëkk ndigg yu saf-saf moo leen di bàyyi loolu ñuy def sénégalais yii tamit nga xam ni dañoo gaaw ci corrompre nit ay rëkk ndigg yu saf-saf moo leen di arrêté loo corruption bi li nga xam ne moo am daafit jàpp ay nit tëj leen dàq leen rek moo koy def donc bu ñu jógul balaa gouvernement bi di jóg mbir yi dina sàppaaral bu soobee yàlla donc lu ñuy waaj la ñoom nag parce que dañuy xool di tester sénégalais pour xam léegi nag loolu yëpp nag dina ñëw ay loi yu ñuy changé la da ngay xam peuple bi ni muy doxee nga indi loi yooyu voté ko assemblée nationale loolu mënaguñ ci dara lan moo tax gouvernement bi mënaguñ ci jóg parce que mënaguñ ci dara amuñu mainmise ci dara gouvernement bi mënagul jiite ci dara ñu ci bëri ñi ngi toog fii assemblée nationale lañ leen votelee seeni loi ba ñu toog donc ku ci mel ni Bassirou Gueye Ousmane Sonko mënu ko fa jële président bi mënu ko fa jële parce que dañ ko voté assemblée nationale donc lu ko fay jëlee assemblée nationale la Naby Vision conseil économique et social que ku ko fa mu toog ka ko fay jëlee du yow du président du keneen kii la assemblée nationale la donc loolu moo tax déclaration de politique générale boobu bés bu amee di ngeen gis ni ñoom def nañ lii bu mat sëkk te ay loi la yu ñu nar a voté assemblée nationale yu baari dina jëm ci sénégalais nan la leen di yaree nan la leen di tegee ci yoonu njub pour ñu mun a jubal ak nan la ñu war a jubbantee donc ci yoonu jubbanti bi noonu lañ nekk di xool nan la sénégalais yi di doxalee ak nan la ñuy comporté woo waaye bokk na ci maladie wu gën a doy waar ci sénégalais yi mooy corruption dara changé gu dara de jàppale ni daal sénégalais yi lii lañ changé gu gouvernement point du ci jikko du ci doxalin du ci comportement du ci nekkin dara amul rupture problème bi nag sénégalais yi laay wax sénégalais yi dara amul rupture ci ñoom donc réforme yooyu yëpp dina dem ak ni ñuy war a ni ngeen nu sénégalais yi di doxee loolu moo tax ñuy diagnostiquer le terrain nu sénégalais yi di dox est-ce que changé na mais dara changé gul absolument rien nee nañ dara changé gul. Naby Vision. voilà donc jàppale ne daal benn changement moo fi amagum moom mooy jëlee fi Macky Sall teg fi Diomaye jëlee fi Amadou Ba teg fi Ousmane Sonko loolu kese moo fi changé gul dara changé gul dara ci yéen sénégalais sax laay tàmbalee ci yéen sénégalais balaa ngaa réclamer changement wu kee yow est-ce que changé nga ci yéen sénégalais léegi nag xeex gars yi ñi ngi wax naan lan moo tax muy yeex lan moo tax affaire yi yeex ok lépp tamit xeex boobu yëpp ay loi yu ñu voté woon assemblée nationale la te gis nga booy xeex da ngay
waajal sa bopp munoo ñëw di xeex ak ñoo xam ni waajaloo sa bopp noppeekoo xeex dafay ànd ak li nga xam ne armement yi nga préparé yow pour mën a dem au front pour mën a dem ci combat amagoo assemblée nationale bëgg ubbi dossier naan da ngay dàqe ay criminel fooy jaar justice bi réformé goo ko ne da ngay dàqe ay criminel fooy jaar Naby Vision fooy jaar donc lépp maanaam jàppaleen ni gouvernement Sonko ak Diomaye mi ngi tàmbalee ci buñ dissoudre assemblée nationale changer justice bi nu muy doxalee teg fa ay magistrats yu digne yu honnête yu loyal yu dëggu yu dogu ci dëgg yu dox ci jubal jubbanti bu boobaa nag jàppal leen ni gouvernement Diomaye tàmbali na mais jamono jii les séquelles du gouvernement de Macky Sall moo fi ne ba léegi Sonko ak Diomaye ci 100 jours yi à part ni ngeen leen fi fal ñuy defar seen équipe dara munu fi soppeeku ko munul am tant que justice bi réformé wuñ ko changé ko organiser ko teg fa ay magistrats yu loyal yu digne yu dëggu te yu dogu ci jubal jubbanti ñu assemblée nationale bi ñoom ñu mun fa am majorité pour ñu mun a nag teg dossier yooyu noonu génne dossier yëpp jox ko justice bi voté dindi yëpp li nga xam ni moo leen doon protéger ñoom moom ñu fi jóge loolu leen di protéger ñu daane lépp teg fi ay loi changé li nga xam ni mooy yu bëri ci code pénal bi pour premier ministre bi ñëw def déclaration de politique générale wax nan lañ fas yéene jiite réew mi pour mbir yi commencé nag fu boobu boobaa Sonko ak Diomaye dañu am mainmise ci mbir yi dinañ mën a doxalee nu ñu bëggee voilà nu ñu bëggee. Naby Vision. mais jàpp leen daal pour l'instant lu ci bari mënuñu ko changer parce que fi ko nguur gële bàyyi la dañ ko voté assemblée nationale ñoom ñu am fa majorité protéger nañ seen bopp ñoom seen bopp dañoo protéger seen bopp du da ngay ñëw rek ne këppet jël yóbbu leen juger leen donc dara mënu ko fi am ci ay que justice soit faite et cetera mënuguñ ci dara même bëgg nañ ko mais amuñu fi ñuy jaar parce que amuñu mainmise assemblée nationale amuñu ko fenn donc mënaguñ def dara ba ay réforme mënaguñ ko def mënaguñ changer dara benn loi mënaguñ changer tous donc loolu du ci ñoom mais fañ ko làq la donc il faut que ñu dem assemblée nationale bu ñu paree mu am déclaration de politique générale bu ñu paree ñu changer justice bi teg fa ay nit yu dëggu yu digne après bu boobaa nag loo am boo leen yaboo ngeen jàpp ngeen ne Sonko ak Diomaye la loo leen gis bés bu assemblée nationale bii tegoo majorité ci loxoy Sonko ak Diomaye justice bi ñoom ñu changé ko réformer lépp dugg assemblée nationale changé def voté ay loi changé loi yi bu boobaa nag lu waay joxoñ ne Sonko Diomaye la ñëpp nangu ne Sonko Diomaye la parce que am nañ lépp lu ñu bëggoon dissoudre nañ assemblée nationale teg nañ fa seeni am nañ majorité peuple bi jox nañ leen ko léegi nag loi yi ñi ngi dugg nu ñu bëgg a changer il faut ñu changer loi yi justice bi aussi ñu jox leen dossiers yi bu boobaa nag lépp lu am mun ngeen jàpp ne Sonko Diomaye la mais pour l'instant nii loo leen wax tooñ leen parce que amuñu mainmise ci dara. Naby Vision. voilà ngeen xamee ko noonu. waaye daal gis nañ ni ci 100 jours yi sénégalais yi changé guñ voilà bilan 100 jours yu Diomaye yi wax nañ ko waaye sénégalais yi fàtte nañ ni il faut ñu débat bilan wu 100 jours yi yu amul ci benn télé sénégalais est-ce que rupture feeñ na ci sénégalais déedéet est-ce que rupture am na ci tali bi déedéet est-ce que rupture am na ci bureau yi déedéet est-ce que rupture am na ci banque yi déedéet est-ce que rupture am na ci mbedd yi déedéet est-ce que rupture am na ci comportement wu sénégalais yi les troubles comportementaux déedéet est-ce que rupture am na ci seen jikko yi déedéet est-ce que rupture am na ci seen jëfin yi déedéet est-ce que rupture am na ci nu ñu doon doxalee déedéet donc zéro rupture ci sénégalais yi 0,1 amul rupture ci sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg kenn lànk gum nañ ne duñu changer seen ñu doxale léegi nag ay loi dina leen changer loolu ngeen di doxale par force voilà dañu leen may 100 jours pour xool est-ce que yéen di ngeen changer mais comme nangu leen changer jàpp leen ni ay loi dina leen changer par force
force nag force fa la force di ñëwee ay loi force reste à la loi dina ñëw te bu boobaa nag ay rëkkante ki mbëkkante la bu kenn yuuxu. Naby Vision 100 jours lañ leen may pour ngeen changer ngeen lank nag rek bu tëdd ci suuf ne changer wu leen ni si seen comportement ni si seen doxalin bu boobaa nag assemblée nationale dinañ teg yi loi yoo xam ni ci yéen lay dal incha allah di ngeen fàttewuñu leen tamit da ngeen ko na ngeen ko waajal bu baax a baax changer ci nii rek mbaa ci ne mais changement day am moom yéen a woote rupture kon waajal leen. xam ni ñu doon lekk ceebu jën léegi nee nañ rupture ceebu jën bi daf dañ cee sonn léegi salade de fruits lañ bëgg di añee wala soosu spaghetti ak salade donc na ngeen waajal gàll ceeb bi te xam ni ceeb bi jeex na léegi nag comme rupture ngeen woote di ngeen arrêté lekk ceeb bi di ngeen arrêté lekk ceeb bi ak nu yéen a wax ni bëggatu leen ceeb bi yéen a wax ni seen yaram yëpp ceeb la da ngeen a bëri di ngeen arrêté ceeb bi ci A wala ci B di ngeen ko arrêté na ngeen ko waajal munu leen ne da ngeen di jëlee fii ceeb bi ba pare fu ñu leen fekk bu ñu leen bettee yëpp yéen a ngi dànk ceeb bi ba léegi da ngeen ko arrêté di ngeen ko arrêté ci nii mbaa ci ne kon nag na ngeen waajal yuuxu yi na ngeen waajal yuuxu yi metti yoo xam ni di ngeen defaru ci par force doole mbaam bàyyi nañ leen 100 jours ngeen lànk ne doo leen defaru amul kenn ci yéen ko defaru ni ngeen di doxalee rek ngeen di doxalee ba léegi ba ni Macky Sall ba léegi rupture ci yéen lay tàmbalee balaa dem ci yeneen benn rupture moo fi am mooy Macky Sall ngeen fi jëlee teg fi Sonko ak Diomaye point tous changé wu fi tous xool leen ko ci yéen ku ci changé sa comportement kan la ci yéen kenn. Naby Vision. voilà fu waay neex dal lal jaay daaj ay table ci allées yi partout ñu leen di dëgër piir ñu naan non ba kenn dëgër piir non dañuy kon émotion bi ba léegi mi ngi ci yéen. bu kenn dëgër pire nañ lay wutal fuñ kaasew waxi kesaw la Amérique wutalul benn marchand ambulant fu mu kaasew waxi naxasa xandang la xandang waxu ku màndi la waxu ku màndi tat moo gën di la wax loolu waxu ku màndikat kese mooy gën na leen marchand ambulant nañ ko jëlee ko foofu nañ ko kaase waxu màndikat la waxu drogué waxu ku taatami tàng la naan ba taat yi tàng di waxi dof yi kese américain du la wax loolu australien du la wax loolu japonais du la wax loolu coréen du la wax loolu canadien du la wax loolu waxi dof la waxi naxasa xandang donc état civil yi gouvernement bi ginnaaw bu mu gisee bureau yi ba léegi corruption nga fay am gis ni administration ba léegi mi ngi corruption wax naa leen ko daaf administration bi la. Naby Vision. impôt et domaine administration bi la service des mines administration bi la état bi mairie yeeg et cetera yooyu presque dafa laal administration bi bureau des passeports kon gis nañ ni dara changé gul donc sénégalais yi décidé gu ñu changé mais dinañ changé ci nii mbaa ci nee dañ ko dañuy dem ci ñi ñu am dañoo usurper seen carte d'identité yi ñu xool. ak yéen di saytu benn rapport boo xam ni waa ANSD ñoom ñoo ko def muy kuréel bu bànqaasoo ci gouvernement bi di saytu wàllu lim ak askan wi nu mu toll ak ni mu tëddee ñu génne nag benn rapport boo xam ni ci seen biir conclusion yi am na luñ ci wax loo xam ni képp ku ko dégg di nga taf say nopp ndax waroo gi mu waroo ak dëgg ANSD nee nañ bi ñu recensé population Sénégal lii di ay doxandéem muy ay étrangers yi nekk ci biir réew mi nee nañ ñi ngi toll ci 207 791 yaakaar naa ni xale yi gën a ndaw ci réew mi boo leen ko waxoon ñu taf seen gémmiñ ci biir étranger yooyu ñu ne 83 830 mooy guinéens yi 31 789 mooy maliens yi Sénégal ñun ñëpp xam nañ li fi ne ñoo ngi leen di delloo benn ci témoignage représentant guinéens yi nekk Sénégal. Naby Vision. nga xam ni ñoom ci seen bopp xayma nañ seen bopp ci diggante 3,5 millions ak 4 millions de Guinéens au Sénégal am na ci kenn
ci ñoom sax ku wax ni Sénégal mooy 4e région de la Guinée